مرحب مرحب يا هلال، أهلا أهلا كيف الحال؟ قد غبت وإليك اشتقنا، وانتهى بعدك صار وصال. نعطي صبرا نأخذ أجرا، والله يرانا ويسمعنا. نغفر زلا نوصل أهلا، لأن رمضان يجمعنا. ndax dafa nekk koo xam ne naam si biir kër gi la bokk, wante sama mbokku taalibe la ba tax na man saa yu ma amee sama plateau xol bu neex rek laa si am. tey nag ñu fas yéene waxtaanee tuuti rek def benn taxaw seetlu tuuti si li nga xam ne mooy weeru koor gi. fas yéene si am benn waxtaan bu gàtt rek, ndax comme si weeru koor lañ nekk dafay baax ñuy am ki nga xam ne dafay mel ni oustaz Modou Kane ak ñeneen ñuy delloo si jeunes yi, ndax ñun tout le temps jeunes yi rek a tax ñuy wax. donc oustaz dama lay bàyyi ma nuyu mbokk internet yi ñuy seetaan ba pare. wa maa nahaakum anhu fantahu, lu ma leen digal def leen, lu ma leen tere bàyyi leen. xam nga tey diine du ay mode, diine du ay phénomène. xam nga mode day xeewi. yow tey yëre bi nga sol ni wala yëre ma sol bu ñu dundaatee ala kulli haal suñuy doom bu ñëwee suñuy sët dañ koy xeewil. léegi bii day xew mais diine nag éternellement la bu jógee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu jàngal ñu mu ne nit boo dee bay dimbali nit, boo dee bay jox nit, sa loxo ndeyjoor ak sa loxo càmmoñ waruñoo xam ne yaa ngi joxe. waaye nag ñaar dafa am. léeg-léeg man nekk ak ku mel ni jaara si mbooloo mu war a jox nit mu am complexe, mais su ma jógee joxe dama ko modifier pour mu joxe. foofu nekkatul ngistal, parce que dama ko modifier pour mu joxe. dafa am ni ñoom te bu nit toogee mën a jóg joxe. xam nga yàlla dafa am benn tur boo xamante ne ñun dañ koy woowee. te yow suñ la ko woowee nga gis sa bopp, suñ ma ko woowee mën naa gis sama bopp. yàlla mooy dañ kumpa. xabiir mooy dañ kumpa, yàlla mooy ki gën a dañ kumpa. te yow fii ko ne dëgg kumpa mer. dañ kumpa mooy yàlla moom dara du ko raw. xam nga ñun dañ naan dañ kumpa mooy comme dara du ko raw. mais yàlla dara du ko raw. yow mii wax xam nga ne yàlla dara du ko raw. parce que problème ànd nga fu mu commencé mooy am na benn xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne al mu'minu lil mu'mini kal bunyaani yasudu ba'duhu ba'dan. mu ne jullit yi dañoo war a tegaloo comme ay birig. xam nga birig boo tegee premier birig moo nangu deuxième birig tegu si kawam. dañuy jub moo tax boo fekkee taayu birig bu ñu teg. li may wax maçon yi xam nañu ko taayu birig bu jubee doo ko daaneel. mais birig boo ko rimee ni ku war li mu war a rimee day neex a daaneel. léegi ñun jullit yëpp nag. bu ñu nekkoon benn say li may wax ni ñoom jaar nañ sax ñoom ñu jékki-jékki dem fële seen dëkk bi ndeysaan Saint-Louis. boo demee gis gars yi def benn say. xam nga jullit bu ñu nekkoon benn say. dañuy naaree indil jafe-jafe. mais jullit nag yàlla ne wa'tasimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. mu ne jullit yëpp nekk leen benn yoon benn say ngeen naaree dam. mais léegi ndey problème bi fi mu commencé mooy si problème weer fa la commencé. nee naa sama daal ngeen koy wax xale yi. léegi-léegi mën na leen yoruma koor fayuma koor. mais am naa droit wax si koor. léegi Yonent bi jàngal ñu ma ne suumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi. bu ngeen gisee ku ma ñaar ñu mandu wala mbooloo ñu ne weeri feeñ woor leen. mais nag ñun Sénégal yaa ngi nuyu kër fi kër diine yi ndeysaan ñoom ñu jërëm liggéey nañu ñu defar dëkk bi la ñu nag. mais olof dañu buur aayul tak yaa aay. dañu war a bàyyi jël weer di ko siintoo si tarixa bàyyi diine. bu ñu ko siintoo si diine dañ koy gis. bu ñu ko siintoo si tarixa mënuñu ko gis. parce que yàlla moom moom weeram. léegi nag ñàkk wóolu tegi nag moo tax tey Sénégal problème day gën a bari. léegi nag loolu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa jàngale lépp. jàngale leen diine ji moom mooy diine ji nag. moom kese la diine wàcc ci moom. dafa mos a am korité am na ñu ne korité am na ñu ne woor. mais lii gën a siiw dañ ne korité mu xëy woor ba war a am 30 jours. si 29 jours mu am gisul weer bi mu ne naa yéene wóor suba. mu yéene wóor suba bi mu wooree Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa toog benn sàmmkat fekk fi mu toog naka démb gis naa weer bi mais keroog Yonent bi dafa d'accord dogloo nit ñi. léegi ndigi mu Yonent bi sàmmkat moom jàppale ne kooku jullit la rek. wóolu na ko léegi ñun nag ñàkk wóolu te mooy xam nga ma xam naa la ma xam jaar siis mais pourquoi ki bu wéyee doo ko gëm te Alxuraan mu ne an taqulu maa laa taf'aluun kabura maqtan inda Allah. problème yi moo bëree ba mën a day taani kenn xamul naan la. waaw loolu de am na mais yow Oustaz xaw ma lan moo ma jaaxal man des fois dama na am problème yooyu yëpp Sénégal fii bu ma neexee ni fii la yem parce que fii xëy na bu ñuy woor séntu weer bi ñii dinañ gis ñii ne duñu gis mais est-ce que xam nga bu ñuy woor yi ñëpp dañ koy nangoo gisandoo.
waaw da ngay gis ku julliwut sax dina wari mais ne damay bàyyi bu suba ma doog a julli. mooy li ma la expliqué léegi ne xam nga mooy diine idéologie boobu waaw ñu gëmloo ko ne bu Màkka wooree samedi Sénégal wóoru dimanche loolu lu wér loolu ala kulli xaal nekk lu wér gis nga weer yàlla moo ko yor te weer day am ñetti tur weer day am ñetti tur weer day tudde xilaal mooy buy tuuri génn di tudde xilaal day génne def 15 minutes ñi ngay gis du bari léeg-léeg 30 minutes léeg-léeg bu demee ba mat ni weer nekk alxamaru mooy comme fi ñu toll nii foo toll ngay gis weer wi bu demee ba kaamil nag mu nekk albatru moo tax yonent bi salaa salaam bi ñu koy teeru nakaan tala albatru alayna min shaniyaati wallahi foofu yonent bi weer lañ ko tuddee parce que weer dafa leer foo ay toll gis loolu moo tax ne Sénégal jafe-jafe yu bari bilaay bilaay macha allah de passage man tamit muy nuyu sama chéri à moi kooku sama jëkkër la muy Fatima Santos nee naa ko moom sa koor ñun moom moo ñuy woo ne ñu woor leen comme moom moo ñuy woor ne ñu wori leen moo tax ñun tout le temps suñu famille ñun suñuy njëkk a woor si la ñuy bokk parce que moom duñu may dara mais ma kay santé bu baax moom ak borom këram El Hadj Thiam ma leen di nuyu de passage oustaz dañuy dellu tuuti si ginnaaw ndax yaakaar naa sax foofu laa waroon njëkkee ndax da ngay gis koor gi avant ñu fay dugg da ngay dégg du ñàkk di nga dégg ñuy wax waxu tëj saison mu nekk loo xam ne fii lañ ko fekk dama naan fii laa ko fekk man te xam naa ne fii laa koy bàyyi ndax jeunesse bi dañuy màgg di gën a terrible ñeneen ñi ñëw di gën a terrible ndax léegi tëj saison la ñuy wax mais boo xoolee sax bu ñu demaatee ba dugg si weeru koor gi da ngay gis dañuy dàkki koor man fi ma dëkk damaa jàkkaarloo ak géej donc lu nekk laay gis foofu doo comprendre nit ki la ne dafa wóor ndax yaakaar naa dàkk koor nga toog sa kër di jàng sa alxuraan boo ko mënul sax di ko déglu yaakaar naa dàkk koor loolu mun see gën a neex day koor sax rek kenn du ko dàkk yaakaar naa danga koy xëcc mu ñëw si yow ndax comme bu ñu nee weer bi weeru yërmande la weer bi weeru ngëneel la donc am na ñoo xam ne sax duñu yàkkamti weeru koor gi jeex tellement que dañuy dem ba dañ si habitué mais ñii di tëj saison bi yow lan nga leen di wax ñi nga xam ne dañuy tëj saison bi tëj bu doy waar lañ koy tëj xam nga soxna mami danga wax lu am solo waaye mu ñëm lay wax rek dara génnewu alxuraan yàlla dafa am ay étapes yu mu jàngale mu ne suma min nutfa suma min xalaa suma yukhrijukum tiflan yàlla day commencé si ay étapes yàlla da lay fekk sa biiru yaay ray la kenn du si man dara ñu ne avorté na léeg-léeg nga judd ñu ne moor ne doom ji andiwul bakken pourtant andiwul bakken andi na bakken mais nooyu la andiwul léeg-léeg nga juddu yàlla ray la léegi léeg-léeg nga nekk sa yàlla dagg sa yoon léeg-léeg nga nekk meer yàlla yemale ka fa léeg-léeg fi ngay duggee sa bëgg-bëgg àdduna yàlla yemale ka fa xam nga Sénégal shabab mooy jeunesse jeunesse moo yor ab dëkk xale mooy yaakaaru ëllëg baat boobu dañu ko miin léegi-léeg dama koy wax samay bayaan yu bari sax léegi damay def ay vidéo de dugal gars yi woo ma dama doon leen mas naa ko wax ne sama benn xarit ma ne que samedi si guddi ah 31 laa gën a yërëm si at mi mu ne ma lan moo tax ma nekk Sénégal dañoo dem du ñëpp dañu jël guddi ko def ko guddi mooy yàlla xam nga tey 31 décembre moo fekkee ndeysaan ma toog sama kër jàpp nga ne perte naa ma fekk nga toog sa kër yor sa njaboot yow nga ne perte nga xam nga daa tëjuñu saison bi dañoo wàññi lu bon di gën a def lu bon koor du ñàkk lekk ji ak ñàkk naan gi rek bu fekkoon ñàkk lekk ak naan mag siy jàngale démb benn leçon si daara ji ma ne leen koor bu doon ñàkk lekk ak naan rek léegi-léegi nga xëy doo am ndékki léegi-léegi am kër yoo xam te dañuy xëy duñu am añ yàlla moo nekk na toog yonent bi sallallahu alayhi wasallam gën naa siw ñu bëri ñu ne toog na 60 jours këram ci tàkko fa mais bu dee ñàkk lekk bay ñàkk naan bi amul problème loolu ma nekk see koor li ñu solo mooy sa cër yi day woor sa jëmma ji day woor sa xel mi day woor sa ruux bi day woor sa tànka yi day woor te lii gën a garaaw da ngay gis Sénégal nit bëgg a jiw ni da xaaral ba ñu toog ba pare kon donc yow defaroo ko te koor boo si paree da nga war a defar parce que defar gi mooy li moo defar si yow moo bari ñaan la am naa kaa wante bàyyi ba ñu toog ba pare merci da ngay gis loolu mooy problème bi léegi nag jeunesse bi dañuy fàtte ne nit dee amul àpp dee amul jeunesse amul mag yàlla naan fa qaalu li ma yurid maay def lu ma neex mais su ma ko defee kenn du ma laaj yàlla moo tax nga def lii amul kenn kuy laaj yàlla kon yàlla bu defee yow lii gën rek mu ñëw andi la weer bi yu saariquuna fil xayraat dañu war a xëccëgoo yiw lépp lu baax xam nga kii woor ba ngoon nga jox ko benn tàngana mu dog moom mu ngi dem jàkka ja ngir julli kon donc ñun li ñu am doon nekk xamuñu ko waaye
weer la yàggul xam nga koor boo nekkee si la ne bu passé boo leen nit da ngay rus yàlla daf ne ayaaman mahduudaat ayaaman mahduudaat ay fan yu néew la yu néew te barayul ana li fi jaar leneen day ñëw kon foog jeunesse bi ñu yeewu jeunesse bi yee leen day xaw a jafe yaa oustaz ndax comme ni nga ko waxee yow li nga ci xam ñoom amaana xaw ñu si loolu moo tax des fois parent bu nekk war na di waslu àq bu baax si njabootam te yaakaar naa sa njaboot boo ko taafantaloo alxuraan mu dem ba jàng ko ba mën kaa mokkal ba di ko firil boppam wala ñu koy firil muy dugg si boppam xam nga ne tey kooku jomm na def tey lu bëri li nga xam ne xam na ne bu si defee du si jëlee tiyaaba mu nekk loo xam ne doy na waa trop mais bon di am yaakaar rek ne jeunesse bi nga déglu ñoo ngi lay jox nañ la nopp bu baax bi parce que di nga boo dul wax booy wax loo xam ne intéressé wu leen nopp bu bon bi dañ lay jox duñ la nangu jox nopp bu baax bi te mu nekk loo xam ne comme ni nga koy waxee man dama ne weeru koor boo ko wooree ba mu jeex comme ngëneel la daw war nga si ji mun a changer bu fekkee dangaa nekkoon si li nga xam ne neexul woon suñu borom bi parce que yow boo xoolee weer nga toog ko exemple tëju sa biir kër bu fekkee génn ku doon génn guddi la di def yenn yi defatu ko toog bàyyi lépp yaakaar naa même weeru koor bu jeexee nga toppat loolu moo doon gën mais comme ni ma la koy waxee dafay nekk li nga xam ne nekkul si moom day nekk li nga xam ne bàyyiwuñ ko xëy na moom mu xam mooy lan ba tax na day yàqamti tey weeru koor bi jeex ba nga xam ne jour korité bi si jëm boppam xaaral ñu si ëllëg si jour korité bi la ñu ubbiwaat saison bi ndax niñ koy tëjee veille bi dañoo am yéene tamit ubbiwaat ko incha allah bu ñu waree ba pare donc muy loo xam ne dafa nekk benn phénomène boo xam ne yow saa parewuñu pour changer ñoom. day wax chaque jour jeunesse Sénégal amuñu lay si kanamu yàlla. Sénégal boo xoolee li fi nekk si ay rajo mat na 1000. bilaay. li fi nekk si ay oustaz mat na 5000 ñëpp demuñu tali ñëpp demuñu rajo. daan na ko ñëw foo jàpp bu wéeru koor ñëwee yaa ngi fi dégg yàlla nee na nii yàlla nee na dëgg la waaye nag xam nga ñaar moo am. magam jëmm mu nekk si këram nga ne que séentu asamaan jërul puuboo. nga ne ko puusal ma ngi asamaan mu ne la puusuma. mu ne lii asamaan la mu ne la asamaan nga ne ko téena mu ne la téen ma kenn moo si dara. xam nga buñ ne yàlla ñëpp lay baal. mën nañ ko d'accord waaye nag kan moo bëgg mu baal la. xam nga tey maa ngi toog bi may ñëw émission bi yow andi woomu dafa fekk ma bëgg a ñëw moo tax ma ñëw am nga empêchement am naa empêchement mais fi nga toll fekkee ma sax toogaay yaa ngi naan sa kàddu gi waxante man maa ngi naan sama kàddu gi yow neex waxante yow te wallaahi asib dëj laa demoon dañu rob rek mu jubal dem wallaahi asib ak chef Tidiane léegi nag de fekk tey jii ki bëgg baax xam nga ñaata faam yonente bi salaa salaam laay wax de nga ne lépp lu ma gëm yàlla dafa jàkkaarloo moom mu nekk innaka laa tahdi man ahbabta walakin allahu yahdi man yashaa'u nañ dem suratul xasas fa la nekk suratul xasas yàlla mu ne yonente bi innaka laa tahdi man ahbabta walakin allahu yahdi man yashaa'u yow Muhammad du ki nga bëgg a mu jub mooy jub man yàlla may jubal ku ma neex mais nag yow yi Muhammad sallallahu alayhi wasallam am nga droit teetale njub am nga ne gars yi jub leen am nga si droit am nga jàngale mais man yàlla may teetale jub mu demaat fële ndeysaan yàlla nga suratul Baqara yàlla nga laysa alayka hudaahum ñii seen njub nekkul si yow xam nga seen njub fu mu nekk bi yadillah mu ngi si loxo yàlla kon yàlla bu la bëggee jubal day fekk yow nga bëgg a jub bu la boo bëggee jub yàlla jubal day yomb xam nga olof day faral di wax ne kii bëgg na law ak kii gëmmantu te jël ku dem du leen boole kon kañ loolu mun na alxuraan bu taxawee fële rek dëgg la xam nga comme ni ma la koy waxee rek nee naa la Sénégal moo jaxasoo man toog naa ak ndaw boo xam ne man je me suis dit que moo waxtaanee ak moom dafa jàpp ne dee dafa am ak maanaam ndax nee na moom dafa toll si def ko toll weesu ko dina ko baax donc nee na jeune la yoon la mu dund lu mu war a dund am na âge boo xam ne bu fa tolloo bu boobaa nee day teg leen nga yëpp fas yéene jaamu yàlla. waaw xam nga moom laa expliqué sànq rek si suma min xalaxa suma min nut fata suma yor jëgum tiflam xam nga boo demee cimetière yi da ngay gis ay bàmmeeli mag nga gis ay bàmmeeli ndaw te xam nga nee naa Sénégal dëj jëratul wax kenn ku si nekk dëkkoon nga sa maam gi sa toog léeg-léeg moom gisuma ko am na xarit bu ko jigee wala moroomu toll ni moom dem bàyyi ko fi loolu donc yàlla day jàng gis nga dee amul at amul am léegi nag am na fu ñu ko war a yóbbu
du biir kër yi loo ngay togg sa ganaar togg sama ganaar ma yekkal la ganaar nga yekkal ma ganaar ma koy essentiel maanaam nit da koy jox li mu yelloo loo gis ku ko yelloo moo ko moom loolu de am na moom boo ko defee da ngay noppalu bilaay yaakaar naa li nga wax leer na jaamu yàlla yomb na suukaru koor yaakaar naa lii nga wax nii dara gënu kaa neex gis nga joxe lekk dafa neex surtout nga jox ko ñoo xam ne dañ kaa yittewoo nga jox ko ñoo xam ne dañ koy jël di ko lekk mais dañ koy lekk yow wala dikkee sama bopp dëggantaan tuub du wees kañ la tuub di wees boo nekkee sukuraat bu sukuraat ñëwee boo tuubee yàlla du ko nangu alxuraan nee na bul découragé ba yaakaar ne yàlla du la baal say bàkkaar inna allah yaxfiru zunubu jamian yàlla da leen di baal seeni bàkkaar yi tuub leen rek xam nga yàlla ko ne wastaxfiru innahu kaana tawaaban ibbi naa bunte bi tuub leen mu jéggal leen kon nga tuubal mais lan mooy tuub am na daamu nga réccu alaama fan si lii paase nag bax ya dem na min umri sa dundaam bu sa dellu nga ne man de tuub naa lii des sama dunda lii ma si delluwaat yàlla da lay dimbali te wallaahi da lay baal yàlla soxorul xam nga ko am xol mooy soxor ñun ñi ami xol ñoo soxor ñooy téeméer moom tranquille kon moom amul xol day baalaate nan ngay baala nan lay baaloo baal ka rek xam nga sama maam taf na wax ne baal ma fajul mettit mais seddal xol te xol bu seddee rek mettit wàññeeku te mettit si xol lay jàpp yàlla si yàlla musa balaa nga lakk si xol lay jàpp mais ki la war ngeen xam ne suñu borom bi xaadiwul benn yoon nag mu xaadi woon leneen lañ doon wax donc sant yàlla la ñuy def yokku sant bu baax a baax di leen wax seen émission Yeewu Waxtaan la woon di leen jaajëfal yéen internet yi ñu doon seetaan bu baax a baax di yokkati sant rek sama wasila sama sëriñ sama yaakaar tey ak ëllëg sama soppeek moo koy Mawlana Cheikh al Islam di ñaan yàlla buur bi yokku leeram de tas ñu si barkeem yéen ñi seetaan di leen dellu tamit di jéggalu di baalu àq bu baax a baax si weeru koor gi na wax dafa metti da ñàkku ne des fois di nga wax balaa kenn da yàq moom mu jàpp ne moom wax bi da fekk nekkul sax moom moo tax ngay wax mais ñun defar doon mooñ fi tax toog comme ni ko yaa oustaz waxee nit nag matul yàlla rek a mot ba tax na duñu jug si di leen baalu àq saa su nekk dan nag ba di leen baal nag ñu jàppaluñu leen dara ndax ñun yéenay suñu doole yéen ñi di ñu seetaan di jël seen temps di commenter ki dugg ñun yéenay suñu doole donc dañ leen duñu jug ci di leen baalu bu baax a baax si barke weeru koor bi ñu nekk di ñaan lépp lu yiw rek suñu borom bi boole ñu ko ñun ñëpp ñu bokk ko di leen dox di daje xam naa semaine bii di ñëw incha allah jeudi bii di ñëw te di leen wax ndax du ñàkk dinaa leen tegal ay zikaru Mawlana Cheikh al Islam yu neex ay zikar yoo xam ne fi ngeen toog ngeen di toog di ko déglu seen xol du neex incha allah fii ak semaine bii di ñëw dinañ leen ko baaxee fas yéene di def ak yéen noonu ba koor gi di jeex